asalaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy suivre di ñu topp suñu biir chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di wax na rek yow mii dina seetaan bi dee gan nga suñu chaîne bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo pour bësee cloche de notification bi. dana ñaan rek ngeen seetaan vidéo yi début à la fin pour ngeen di man di comprendre astuce yi xamante ne si ne ñu ngi leen koy defal say application ak ay paramétrage yu am njariñ. voilà léegi dañuy ñëwaat ak yow si benn astuce rek astuce bi ñu ñëw ak yow rek boo xoolee mooy icône bi ngay gis naka nga koy activer si sa téléphone. icône boobu nag daf lay permettre boo amoon benn texte nii sa téléphone wala benn image mu nekk texte phrase bu xamante ne si ne yow sa liir soriwul wala timit taay nga kaa lire automatiquement icône bi daf lay mën a may daf lay liiral texte bi yëpp. c'est facile quoi heure boo ko activer sa téléphone rek boo si cliquer si icône bi après moom daf lay mën a permettre liiral texte bi yëpp daf la koy mën a liiral te c'est lu facile. icône bi nag la ñuy ñëw wan leen nag nga koy activer si sa téléphone mu nekk si nii. voilà léegi dañ ñëw dem benn texte ñu wala rek par exemple am na texte bu ñu amoon fii plutôt texte bu ñu amoon fii si Google bi nii par exemple bu ñu duggoon suñu Google de recherche dara léegi ñun daal fii taay nañ ka lire wala mu nekk benn texte bu xamante si dafa nekk texte bu gudd te mënoo ka lire wala dara léegi bu la neexee da nga cliquer si icône bi nii boo si cliquer nii dina la indil lii nii. léegi bu la indilee nii da ngay appuyé si texte bi nii fi nga bëgg mu yam fa lépp automatiquement daf la koy liiral après patiente bàyyi mu liiral la ko waaye yaa ngi gis waaye yaa ngi gis waaye yaa ngi gis lii lépp daf la koy liiral quoi maanaam boo appuyé texte bi rek da ngay xëcc bi li nga xamante ne si bëgg nga mu liiral la ko loolu lépp daf la koy liiral quoi. waaye yaa gis ñu bàyyi mu àggal texte bi war jeex. voilà yaa ngi gis nga li nekk fii fépp daf la koy liiral quoi. voilà yaa ngi gis lépp daanaka liir na ko li nga tàmbalee fii nii ba fii lépp daf la koy liiral quoi te facile. lii nag day baax si yow mi xamante ne si ne mënoo liir wala sa liir dafa des nag te lu am solo la loolu lay ñëwal la nag nga koy activer si sa biir téléphone. voilà léegi dañuy ñëw dem suñu paramètre wala naka nga koy activer léegi dañuy ñëw dem suñu menu cliquer nii suñu menu no recherche paramètre ñu cliquer paramètre ñu patienté bàyyi mu ñëw. léegi fan laan war a dem dañuy vailler ñu xool accessibilité wala mécanique nii automatiquement boo xool icône bi sax daf la koy indi nii mais mi ngi si accessibilité nga cliquer accessibilité. léegi bu ñu cliquer accessibilité fan lañ war a xool mu andil ñu fii yow da ngay avancer ba andil la fii sélectionner pour prononcer moo nekk nii automatiquement fii nii nga war a cliquer fi nga war a activer affaire boobu mu andil la fii sélectionner pour prononcer cliquer si. soo cliquer fii mi ngi lay bindal fii utiliser les services paramètres lorsque fonctionnalité sélectionnée pour prononcer activer vous pouvez appuyer maanaam da ngay appuyer si kaw écran bi élément bi xamante ne si ne maanaam texte bi wala photo image bi nga xamante ne si ne moo am ay mbind nga bëgg a lire mu liiral la ko foofu ngay appuyer te afficher l'écran pour une bouton description vocale. Sélectionner pour prononcer ensuite
appuyer sur un élément d'écran comme de texte ou une image maanaam image ak yëpp mën nga see def bu la neexee tamit mu liiral loo ko lépp. Clavier pour écouter des descriptions de éléments, appuyer pour bouton lecteur. Sélection de texte apparaissant dans les visuels apparaît votre une bouton de une description de vocal. Voilà texte bi yëpp avant nga koy activer moom dina la indil fii yu bëri pour lu xamante ne si ne la icône bi boo ko activer dina la mën a may option yooyu yëpp dina la ko mën a may. maanaam bu loo gisoon benn texte nii da nga koy photo nii comme ça appareil photo nii nga photo ko si bu la neexee après dina la ko mën a liiral. voilà léegi dañuy dem si activation bi cliquer bu ñu defee activer la fi nii indi on est fi accéder un contrôle tout le votre appareil service sélectionné pour prononcer maanaam instant bi dañ ko war a autoriser pour muy am maanaam accès si téléphone bi fépp. waaye bàyyi mu cliquer ñëw ñu def registre ara waaye ñu bàyyi ñu signalé wu dem. waaye cliquer voilà léegi boo si cliquer fii lay indi tamit en plus nga activé waat fii. voilà instant bi application kii bi icône bi affiché wu moo nekk nii waaye yaa ngi gis boo activé lii rek automatiquement da icône bi day daal di ñëw fii ci à droite. léegi dañuy génn ñu xool benn texte ñu xool benn texte. waaye ñu dem Google waaye plutôt ñu dem Google xool benn texte ñu dugg Google la xool bind dara rek xool ba am texte bi naka lañ koy liirale. waaye agence Google waaye ñu cliquer Google ñu bind dara rek texte nii rek ñun soo bindee lii rek pour joxe exemple rek. voilà léegi yow boo bindee nii ba mu andi la dara te nga bëggoon a lire lii rek mënoo ko lire wala dara te mu andi la lii rek léegi nga bëgg a lire lii par exemple nga bëgg a lire lii lépp loolu c'est facile. yow par exemple nga bëgg a lire lii lépp c'est facile da ngay cliquer nii ci icône bi boo si cliquer dina la indi lii waaye yaa ngi gis comme lii la lay indi. léegi nag ngay def yow da ngay appuyer si li nga xamante ne si ne moom nga bëgg a lire lu rek gis nga automatiquement boo si cliquer rek daf la ko indil commencé la ko liiral. waaye yaa ngi gis bu la neexee nga pause bu la neexee da ngay cliquer nga bàyyi mu lire nga déglu wala nga bind nga pause. waaye yaa ngi gis neexee nga bàyyi wat mu dem. voilà comme nii rek nga koy doxale. léegi am na flèche bu mu lay woon fii boo cliquer flèche bi dem na la indil icône paramétrage bi tamit nga cliquer si boo si cliquer dina la indil fii deux options tamit muy paramétrage fii nii dina la fi indil deux options mu xoole fii mi ngi la indil fii lire en arrière plan maanaam mën nga ko utiliser comme arrière plan yooyu yëpp mën nga ko see utiliser. full fonctionnalité exprimé service sélectionné pour prononcer mën nga ko utiliser fii pour arrière plan. fii tamit mu indi la fii lire le texte sur la image maanaam comme image texte bi nga foto ko comme image ni mën nga ko si activer tamit yëpp boo ko si activer rek mën nga ko si utiliser. voilà ñaar yooyu mën nga si utiliser mais comme ni nga bëggee lire benn texte nii rek c'est facile boo xasee ba dugg si texte bi icône bi nekk fii si côté droit nii cliquer si icône bi ba mu andi la lii nga appuyé si li nga bëgg a lire xëcc waaye nga bàyyi patienter. voilà automatiquement da ngay gis affaire bi doog la commencé di lire lépp. boo bëggee pause nga pause bu bëggee génn ci flèche bi wala nga avancé bu bëggee tamit nga avancé ba fi nga bëgg a commencé mu lire
commencé neex timit lire dara yow it liiru la wala dara nga arrière en plus bi mooy avancé bi mooy derrière voilà dégg paramétrage bi timit moo lay indil deux options yi pour arrière plan bi ak texte sur la image bi timit yëpp danga koy maanaam fii boo duggee ci option boobu voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax ne lii rek lañ leen indi leen seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne rek bi tey gën nga suñu seen nga abonné rek comme noonu da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ ñi manqué suñu yeneeni vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah